mooy fii de booy mi ngi mel ne deux avions lañ ci war gis ngeen nag maam nee na ngeen ñëw jël si ko de gis ngeen li fi am xale góor yaa ngi ñii di ñëw di jël si affaire yi par force du gis nga ne ñu ngi ni taxaw par force ñu ngi koy yóbbu maam nee na ngeen ñëw maam nee na ngeen ñëw maam a ngi taxaw nee na ngeen ñëw jéem leen koo dimbali ko am livreur wax ko gaaw mu ñëw. billaay ndeysaan bëggoon naa leen a jox yéen ñëpp na mais Sénégal dañu bëgg xëccoo ku réglé di nga am ku réglé rek di nga am gis nga bii ba ci biir place bi la bii bokkut ak yi nekk ci mbedd mi bokkut ak yi nekk ci mbedd mi dama ciy sàkku ñaan rek nag ngeen ñaanal ma defuma ko pour ngistal defuma ko pour dara damay sant rek ngeen ñaanal ma liggéey bi gën a yokk ñu sant yàlla julli ci yonent bi bu baax a baax sant suñuy ñaari waajur di fasaale ñëpp nag di ci ñaanal ñëpp barke bi yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke bi yàlla nañ ko bokk yàlla nañu bokk barke bi ku ne amin yàlla nga bokk ak man barke bi ci darajay Sey paani nii lañ ko def ba mu fees ci suuf lépp ceeb waa Kimbi la lu baax ñu wane ko te Mame Ndiaye Savon moo nga le dëgg neexul borom suukaru koor yi gars yi wax rek lañ mun mënuñu jëf de waaw kay daal na dina livreur. Fatou la wax ci yow suukaru koor yi loo ci wax gis nga fii place Mame Ndiaye lay xewee de ñoom Sall Mbaye nga la ci biir ceeb a gën a important bii daal ah xamoo loolu. alko déedéet billaay ndeysaan bëggoon naa leen a jox yéen ñëpp na mais Sénégal dañu bëgg xëccoo ku réglé di nga am ku réglé rek di nga am gis nga bii ba ci biir place bi la bii bokkut ak yi nekk ci mbedd mi dama ciy sàkku ñaan rek nag ngeen ñaanal ma defuma ko pour ngistal defuma ko pour dara damay sant rek ngeen ñaanal ma liggéey bi gën a yokk ñu sant yàlla julli ci yonent bi bu baax a baax sant suñuy ñaari waajur di fasaale ñëpp nag di ci ñaanal ñëpp barke bi yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke bi yàlla nañ ko bokk yàlla nañu bokk barke bi ku ne amin yàlla nga bokk ak man barke bi ci darajay Sey paani nii lañ ko def ba mu fees ci suuf lépp ceeb waa Kimbi la